mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur bi sant ki ngeen di gis noonu sans abri la maanaam homeless maanaam yàlla dogal amul yorul xaalis ku di yalwaan ku mu yàlla sarax rek yàlla rek nga ne ko jéggal ma ko mu toog loolu sonn loolu ku mu sarax rek nga ne ko ku mu ñaan sarax nga ne ko jéggal ma ko yàlla def benn as ndaw ñëw jigéen gi ñëwee taxaw jàkkaarloog moom xool làmb ci poosam génnee xaalis billet ñëw dugal billet bi ci pot bi ne ko nag vraiment xem naa ko mu ne tudd yàlla mu ne ko jërëjëf mu ne ko jërëjëf waaye man de awma fu ma tëdd dama dimbali ma fu mu tëdd mu ne ko man de dama yàgg gëm benn affaire who goes around comes around maanaam tey li muy tekki mooy lu waay def boppam lépp loo def rek day ñëwaat ci yow day dikkaat ci yow mu ne ko man maa ngi dëkk fii ci ginnaaw soriw ma fii laa nekkee soriw ma waa ji continuer di ko remercier mu toog xool ubbi génnee xaalis bi waaye xool bu ànd ab jaaro bi yéem ko lool mu ne jaaro ring en anglais jaaro bi yéem ko lool bu leen fàtte ne waxoon na ko maa ngi tudd Sara mu ne ko noo tudd mu ne ko maa ngi tudd Sara maa ngi dëkk fii mu xalaat ne bi muy dugal xaalis bi la gis kon donc jaaro bi ci la waddee mu xalaat ne Sara moomu moom rek dafa bàyyi jaaro bi mu daw di ko seeti topp di ko daw di ko seeti xool gauche xool droite gisu ko fu ne mu dugg fa xool gisul Sara fay bi yéem ko lool te waxoon na ko ne mu dëpp bi mu ñëwee ba léegi mu xool pound shop anglais mooy maanaam fu ñuy taylee ay bagages mu ne kat jaaro bi xaama dugg jéem a xool ba xam mën naa koo tayle comme que dama amu fu ma fanaan su ma ko taylee dina mën a dimbali ba mën a am xaalis boobu ma mën ko au moins frais hôtel wala am fu ma fanaan mu dugg ci biir bi mu duggee ci biir fekk si ay nit fekk benn waay mu ne ko la la ma defal maam loo bëgg mu génnee jaaro bi ci poosam ne ko lii laa bëggoon nga xoolal ma ko bi ko waa ji xoolee waa ji yéemu lool ne ko yow trésor nga yote lii nag waa ji bëgg koo ndax jël lub bi mu jëlee lub bi xool affaire bi yéem ko lool ndekete jaaro bi jamaa la te Sara moomu ci mariage am la ko woo ki ko takkoon joxoon mu xool waa ji profité ne ko maanaam mën naa la ci jox xaalis maanaam masalan tey ji mu ne mën naa la ci jox léegi 2 millions ci francs CFA ci anglais donc mu ne ko waaw waa ji profité gaaw génnee enveloppe bi histoire bu yéem a ngi nii sëñ bi ñi ko génnee ne mi ngi xewee États-Unis bi waa ji génnee xaalis bi compté ko ne ko mi ngi nii jàppal ne 2 millions ci CFA yu tegal 200,000 a ngi nii waa ji xulli bokki bët yi xool bi yéem ko ci lool mu xool jaaro bi xool xaalis bi jékki ci xel mi demaat ci Sara lu mu ko waxoon ne ko what's go around come around lu waay def boppam loo def rek day ñëwaat ci yow mu jékki-jékki xel mi jeex jaaxaa mu xam ne lii kat la ko Sara waxoon dëgg la lu waay def boppam kenn deful kenn dara mu jëlaat jaaro bi xam ne lu mbaax boo ko defee dina ñëwaat ci yow safaan boo ko defee dina ñëwaat ci yow mu jëlaat jaaro bi génn kon ne di waraat Sara moom di ko wër fu ne mu wër ko fa mu xool gauche xool droite wër gis nga lii ma ngay am ba léegi ay nit ñu jub ak nit ku nar a tekki mooy mbaax ak njub moo la mën a dimbali xel mi dem ci Sara lool mu xalaat ne waxoon na ko ne maa ngi dëkk soriw ma dara mu jékki-jékki xel mi dugg ko mu dugg ci benn office benn bureau laajte ne damay laajte Sara ndaw si ne ko Sara xaw ma ko mu ne ko merci maanaam génnaat ci bureau bi mu kon bi di wër jékki-jékki xel mi demaat mu duggaat ci benn bureau fekk si as ndaw si tubaab mu ne ko ndax Sara fi la nekk mu ne ko Sara mu ne ko waaw mu woo ndaw si woo Sara yàlla dogal Sara jékki-jékki génn bu leen fàtte ne kii moo ko waxoon what's go around come around loo def rek day dikkaat ci yow mu ñëw ne ko sa jaaro bi yaa ko moom ndaw si jaaxle lool kontaan lool tiit ne ko jaaro bi jamaa bi sama fiancé moo ma ko joxoon sama biiru mariage lii de gëmeewu ma ko tudd yàlla oh my god mu tudd yàlla mu ne ko yow lii laa doon seet naa ko ba sonn mais mënu maa comprendre fan laa ko sànni woon waa ji ne ko sa jaaro la mu ne ko jërëjëf remercier ko ne ko ndax danga maa dimbali moo tax mënu ma woon def jëf ju mel rek laa mënoon def maanaam bul fàtte ne yaa ma waxoon what go around comes around lu waay def rek boppam loo def rek day dikkaat ci yow boo defee ak mbaax day dikkaat ci yow boo defee safaan day dikkaat ci yow boo joxee yàlla indiwaatal la donc peut-être li nga def mbaax bi nga def moo tax yàlla delloo la mbaax googu wan ko ginnaaw di dem génnaat mu remercier ko
moom mënul gëm ne ba léegi jaaro bi mën na dikkaat ndax jaaro bi jamaa la ndaw si ne ko waa yow kii war nga koo jàppale de ndax kii sans abri la de ñi genre yu mel ni war nga leen jàppale au moins ndax am fu mu fanaan war nga koo dimbali lool wax dëgg yàlla au moins mu am fu mu fanaan Sarah dem ci ordinateur am aux États-Unis am na kii yee xam ne ay sites yee xam dañuy dimbalante mu dugal photo waa ji poste ko sàkkul ko ndimbal ci internet jékki-jékki yàlla dogal nit ñi di envoyé xaalis ci compte bi di envoyé xaalis ci compte bi mun na ba mu doon 100 millions ci CFA mun naa ne 100 millions ci CFA chaque jour Sarah di xool chaque jour xool dem ba atteindre benn seuil bi muy 100 millions ci franc CFA xam nga loolu tey jii lu rëy la mu bind note dollu ci problème ne ko what go around comes around loo def rek lañ lay fay mu jël 100 millions retiré ko def ko ci saak fekkaat ko fu mu toog mu ne ko Sarah na nga def ñu nuyoonte mu xàmmee ko mu ne ko saak bi surprise de pour yow la waa ji ubbi xool gis 100 millions yi mu bokki bët yi gis ngeen waa ji tey jii moo liggéey lii what go around comes around kon yàlla ñu yàlla xiir ñuy def lu baax bu ñu fàttee lépp lu ñu def rek day dikkaat ci ñun mu remercier ko donc mënu maa comprendre xaalis bu bëri bii mu ne ko yaa ko moom waaw mu dogal ci ne bàyyi woon na benn note ci biir bu leen fàtte mu remercier ko ne ko lu waay def rek xamal ne sa bopp day ñëwaat ci yow mu ne ko damaa dem collecté bi ma defee am baax ko damaa dem collecté ci monde bi yëpp États-Unis ñëpp ñu defal la baax li yaa ko moom ma tamit soxla ma ci dara waa ji waxee bët yi gis ngeen mënu ma ko jëm mënu maa gëm ne lii maa ko moom mënu ma ko gëm mu ne ko yaa ko gëm mu ne ko yal na la yàlla fay God bless you ndaw si ne ko yow tamit yal na la yàlla fay God bless you ndaw si jóg wan ko ginnaaw bi mu ko gënee ginnaaw mu ubbi saak bi gis xaalis bi génnee benn kayit même message ba rek what goes around comes around loolu lañ fiy jàngee lu waay def rek boppam histoire bi dañ ko tas nga xam ne nit ku lu waay def rek boppam what goes around comes around des fois suñuy action nañu dimbali ëllëg jërëjëf. So you see, we're not just telling stories, we're changing lives. And when you share my videos, you're helping to change lives too. You really can manifest the life that you desire. And even if you're struggling right now, your struggle is your story, and your story is your superpower. Thanks for watching, and I'll see you in the next video.